mu am âge bi mu amoon mu dikk ne asalaamaaleykum samay doom man di fii laa dëkkoon maa ñu ko mooy góor gi bu ñu fontoo yow ñun ñii kooku di suñu bàyyi doomu dee mu leen man la moo tax juif yi réew boobu lañ gën a gëm ñoom sax dafa mel ni ñoom doomu yàlla lañ koy wax bien sûr dañ koy wax doomu yàlla doomu yàlla lañ koy wax parce que bis dafa bizarre bu dem toog téeméeri at dellu soit ni lécc loolu noonu toll sa waay changé woon fekk say doom màgget fekk say doom màgget ba jaaw bay yoree bant waaw yow nga bes tax voilà kii man la de moo tax juif yi gëm ko moom lañ topp le judaïsme bokk na ci lu bëri loo xam ne ni ci ñooñu la jógee léegi nag ñoom am ci ñoom benn dajaal bu ñuy wax baxlu gis daal chrétiens yi li ñu yor foog ma tas ko isa nasaraan yi li ñu yor foog ma yàq ko mu war gëlee moom benn bis fasam dawal ko ba ci pencum nasaraan yi nuyoo ñu fay ko mu wàcc ñëpp a ko xam kilifa gu mag la ci yowadi génneeg jaaseem gor tànk fas wi daanu mu rendi ko ni lekk leen séddoo leen ñu ni ko góor gi li ngay def ni lan la mu ne damaa bàyyi àddina ndax démb damaa gis Isa ibnu Mariam seen diine ji nekk ne mooy diiney dëgg est-ce que di nga li ma wax ngir yàlla kay maa ngi lay dégg ku ñëw pour tas seen diine après dëggal ko ba pare ñëpp kontaan ci kilifa gu toll noonu mu ne waaye nee na ngeen tabaxal ba fii benn jàkk ba tëju fii di jaamu yàlla ñu gaawantu sawar loolu ku ne génnee la nga am ci tabaxal ko jàkk parce que am nañu ndam kilifa gu toll yi jógee ci ñële ñëw dugg ci suñu diine noonu la am nañu ndam ñu kontaan mu tëju fa at ji ni leen gis naa Isa démb nee na lii ngeen nekk loolu la na ngeen ci sax dégg nga ci ñu defaat encore xam nga la moo tax mu def loolu parce que ñii malgré lépp lu mën a def bis bu ñu leen woon léegi changé leen nangam rek ñu bàyyi ko moom maa ngi ko wax kon noonu la mën a def ba gañe leen ba gañe leen seen confiance la bëgg xam nga tey jii le benn nit bu mën a doon benn nit bu gëmul yàlla wala Pape Jean Paul II wala keneen ku mën a doon bu ñëwoon ci ñi cëpp Sénégal ni asalaamaaleykum damaa bàyyi lépp ndax démb damaa gént gis Rasulullah sallallahu nekk seen diine bi mooy diine dëgg dugg naa ci islam ñun ñëpp dañuy kontaan da koy bàyyi xel dañ koy bàyyi xel waaye bu juumee ba ñu rek léegi nee na julli bi ngeen doon julli da ngeen ko changé rek ñu bàyyi ko moom waaw dëgg la de donc moom xam na loolu moom dajal moom sa jaay moom góor googu baxlu moo tax mu leen nee na ngeen li ngeen nekk mooy dëgg da ngeen ci sax gars yi nag gën a am ci moom confiance mu ne waaye nee na ngeen jox ko ñeenti xale ba jàngal leen parce que génération bi xam na ni mënu leen a yàq mais génération bii ñëw lay tas bi war a ñëw moom la fas yéene détruire nga xam ne bii mënu ma leen détruire mu ne nee na nga jox ko ñeenti xale ba jàngal leen ñu indi ko ñeenti xale yu intelligent mu di leen jàngal kii bu ñëwee suba kii ñëw ngoon duñu tase ku nekk mu jàngale benn philosophie boo xam ne dafa la gëm loo ni la lii mooy diine Isa kenn ku nekk mu ne mu la bis boo déggee ni dee na ñu ne ko benn xale bu nekk loolu la lay wax bu fi fanaan bis boobaa te li mu leen di jàngal daana leen kenn ku nekk daana laat bu ci wax ak kenn dara dinaa li mu leen jàngal yëpp parce que mbiri yow la ko Isa nar a jox loolu lay wax xale bi ko defee xale bi da ciy nay mu jàngale beneen forme philosophie boo xam ça n'a rien à voir ak li ko la jàngale woon bi mu dee ba mu xam ne léegi kii mu xale bi di ko mu ne ko boo déggee ni dee na bu fi fanaan na nga takk say bagage na nga dox jëm penku 3 mois na nga fa sañ ci foofu nga woote ndax mbiri yow la ko Isa jox beneen xale bi ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko sow kenn ki ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko nii kenn ki ñëw mu wax ko la même chose jëmee ko nii ñu toog tuuti góor gi ñu indil góor gi añ bi nekk fa ñu indil ko reer bi fanaan fi ñu indil ko ndékki mu toog fa ñu ne yaa quelque chose ñu daaj ji buntu bi fekk góor gi dee ci biir le temps que ñu naan góor gi ne ñeenti xale yi takk nañ seen bagage ku ne jëm boor bañ ko wax dem woote beneen forme boo xam ne boo ko tëg bi nga xam ne moom la Isa dafa yàq li newul ci ñoom sol ci lam ci bëgg loo xam ne philosophie lay doon boo xam boo ko déggee da ngay defee moom la fekk du loolu noonu la ko tasee moo waral ñeenti koñ yi ngay dégg Isa yàlla la ñii ni doomu yàlla la ñii ni nag xel mu sell mi Mariam soxnaam la du soxnaam et cetera kenn ku nekk benn forme philosophie la la jox noonu la ko tasee bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mu ñëwaat moom Dajjal attaqué ko parce que yonent bi ñëw da lay xeex soit mu jëm la rey yow yonent bi loolu lay commencé comme ni mu reyee yonent yu bëri fexe rey bu ñu la mënut a fexe ba gars yi rey la bu fexe ba gars yi weddi la en tout cas wala ñu génnee la dëkk bi waaye Iblis xam ne yooyu yëpp benn wóoru ci ay génnee dëkk bi yooyu rey daal mooy bi wóor bu mënut a dee bu fexe ñu weddi la buñ la weddiwul gëm la boo fi jógee mu xool na lay yàqee li nga fi jàngale ñett yooyu rek moom du bàyyi léegi bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Iblis attaqué ko daj fa lam fa daj mënulu ko bare bañ koy pexeel ci kër Abu Jahil moon leen nañ ko na nga xalaat noonu lañ ko war a def kii ni nañ ko génnee dëkk bi Iblis ñu ko baaxul ni ko yow loo wax mu ne man damaa bëgg nañ ko embargo mu ne ko baaxul kii yow loo wax mu ne nañ ko tëj kaso mu ne ko baaxul ku wax lu Iblis ni la baaxul ñu ne ko léegi muy def mu ni ngeen jël fanweeri waxambaane jox leen yàpp gëléem ñu reer bu suur jox leen sànga ñu naan ba màndi ñu tëru ko ci buntu néegam bu génnee jaas yi dal ci kaw ba mu nooy nepp bu soit bu ñu xëyee kenn du xam ci koy fayu parce que ñëpp ko rey ñu ne ko góor gi li nga wax moo baax noonu la ñuy def ci lañ jëmee tëru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla ñu ko demal mu génn gàddaay gi ñëw ci la demee Madinatul Munawwara léegi nag Iblis gis na ne échec na ci rey bi léegi lu ko desee mooy fexe gars yi weddi ko mu ni xeex ak yonent bi ci loolu kéem talaay kàttanam am ñuy gëm-gëm ñuy weddi yonent bi dem na léegi nag jógee fi lu ko defee mooy alxuraan yi mu fi bàyyi nu may def ko détruire yàqu foofu nag la problème yi kàmbalee yàlla ni ko noonu cette fois ci nag du ma bàyyi nga yàqu cette fois ci doo ko infiltrer cette fois ci du ma bàyyi nga jël téere bi dugal ci yeneen yu ci bokkul génnee ci yu ci bokk du ma ko def inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun wallahi ñun ñooy protéger le Coran mënoo ko tas araf boo ci yokk gars yi ñu la dindi araf boo ci wàññi ñun la delloo ci